dama ne dafa am benn numéro bu ma soxla foofu sali, ndax doomu ko mën a lijjanti. Loolu laa lay expliqué nii, numéro demee bi. Numéro ba moom ma ci jotee kaañ mën na cee génn gaayaan. Jàpp si. Numéro kan la? Kan la? Boy boy si jàppoon si di fexe ba ma code cher ba ma am ko. Bilaay dina am solo lool, te da nga ci yëg sa bopp bu baax. Numéro demee bi. Numéro kan kan dégg ma neex de numéro kan nga tamit xaa sa nopp yi dafa neexul dafa maa ngi wax di waxaat ni ma leen mënee yow grand as yow duy numéro ngeen yu mooy kan du wax numéro ki nga soxla ma jox la numéro ah yow yaa ma teree dem sangu ji nii wax ma numéro ki ngay wax wala ma woola appel normal book bu dee sa téléphone dafa am problème. Non téléphone bi amul problème bi yaa ngi dégg boo ñëwee man nu ma la koy tegte leen numéro gëlee grand as waa léegi li nga bëgg a wax léegi bind ko parce que man xaw ma li ngay wax man yokk naa sama volume téléphone bu mu sës damaa teeki sa écouteur bi léegi yow li nga bëgg a wax bind ko. Wala su fekkoon ma mën a bind dama lay yow xam nga ne mënumaa bind moo tax yow numéro boobu kay mën nga ma ko lijjantal parce que bi yaa ngi sali tey. Waa numéro bi grand as dégluwaatal sa vocal yi grand as man doxte waa numéro bi grand as dégluwaatal sa vocal yi grand as man wax dëgg yàlla maa ngi bëgg a sonn li ma réeroon yëpp rees na ane yow léegi ki wax góor la wala jigéen kan la ah. Góor la boo ñëwee ba rompan yi xaw ma nu mu tuddee léegi place am pour numéro ah boo ñëwee ba kii bi rompan sali bi foofu la place am na lu muy jaar. Waaw yow numéro ki nga may laaj ni mu tudd numéro xaw ma nan kooku nu mu tudd. Yow dafa mel na am problème bi sa téléphone amul problème. Numéro bi boo ma ci dimbaloon suba bu ma yeewoon rek yëpp ci moom damay am lu ma gën a tënk. Waaw kapaas man ba ñu ma laal jënd numéro bi tey maa ngi yokku boo man ba ñu ma laal jënd numéro waaye man ki ngay wax dama koo xam nan laa lijjantee numéro ku ma xamul nag ah waaye yow nag yow man instant bi li ma gën a métti mooy wax naa ba xiif te numéro bi su ma ko amul doo ma jox ci xaalis bi wax ma kan la nag ah ma sonn na. Teewul yàlla xam na ne sa téléphone mari am na problème de mais li may wax dafa leerul wala lan la yow numéro téléphone. Numéro moom xam naa ne numéro nit ñu njëkk ñi la ndax sama jamono ji moom kuy amu fi xam naa da ngay mujjee yee sa yaay rek laaj ko numéro 1 man xaw ma kuy 1 numéro 1 xaw ma ko